sama benn xarit def na ma Sonko gars yi dinañ laalaat dossier bi ma ne ko bari na ci gars yi ko war a laal bu Sonko yoole woon seen jabar fii de maam dañ koy waxtaane waaye duñ ko jàppaan est-ce que wax jàpp ma moom la ca xew daa bari loolu moom daanaka internet yi temps bi ñu mayoon nag wax dëgg yàlla jeex na tàkk waaye daa mel internet yi doyaluñu ci li ñuy def rek di la ko ñaan bu mënee nekk rek. gis nga Ndeye Khady Ndiaye bu génnoon daan ne ay la yéwén de moom aji xamaluma ko lu bon boo waxee rek de moom dëgg la. pourtant bu waxoon loolu duñ tëj salon bi. mais yàlla may ko muy ko honnête. gis nga Ndeye Khady Ndiaye ba mu honnêté jëkkëram ma ne ko ne bu ma andil problème ay Ousmane Sonko yi bu ma ci dugal waxal li gars yi bëgg ñuy wax tax bul ma fonto mais jëkkëram honnête. Adji Sarr ka nga xam ne moom ajee ko fa indi woon. mooy deuxième massage bi. nga xam ne moom moo ko fa andi woon pour mu wéttali ko nii rek. anataan naa. kooka itam aji ne ko waxal ma lii mu honnête mbokkum séeréeram ma yaa ngi koy fàttali. waaw honnête. dégg nga ma. ñu dem ca capitaine Touré di plainte capitaine Touré honnête. sëñ bi ëpp ku honnête moo gën a jafe gaynde Sénégal lu tax yàlla dajale ko ci dossier Sonko. ci dossier Sonko ñëpp waaw étape bu ñu toll rek am kii. wallaahu xayru maaki ba ci avocat bi jot SMS ba. waaw avocat ba. jot SMS ba. bis bi ñu dugg assemblée ay miiru ñi nga dafa malaise. ñu dem ca si sek baayam gaañu. Samba Sall jël ko gis nga la ci yàlla dogal yàlla na ko yàlla yërëm. amiin dégg nga ma amiin. léegi nag gis nga loolu ci am. maanaam loolu daf lay wax ne. Sonko li muy woote du ay muus. billahi gis nga Sénégal barki démb laa ko Ibrahima mii ma ne ko nanga ma baal ci ni ma koy messaale. dañoo bañ mbaam. ragal muus. waaw boo mbaamee. nekk al toppe. politicien bu jóg ngay mari taatam. kenn du la bëgg. ci waa kuñ koñ sax duñ nag nga nekk maire ba. dégg boo muusee ba mel ne ndaamal kajoor. sénégalais naan moytu ko daa muus ba ëpp de. dégg nga. li tane sax mooy moom nga xajeel sax di sàcc di leen may sax moo leen tane ñoom mën nañoo négocier xaj. waaye muus ak mbaam moom mënuñ ci moom dara yii ma la wax nag maanaam Ousmane Sonko doo déglu discours am mukk ba yëg ni kii di wax ak yow ak yeewute lay jaay. du jaay yeewute ci biir wax. dégg nga bi ci des mooy. ay anecdote yoo xam ne dama koy am toujours dama am ku sant taal xam nga nag tudd tur dafa dul neex waaye ma nga Angleterre di defar oto. bu yàggul yaayam dafa gaañu. fa topp sama émission yi ma doon def am na ko ma wax ne sama gaañ intime yaayam dafa gaañu. man affaire Ousmane Sonko intéressé wu ma woon parce que dama jàppoon ne rek kiiwul. lu ndaw la nii. bi muy bind téeréem bi. daf ko seeti Sonko dina ma seetaan. waxtaan ak moom ci programme mu jox ko programme boo xam ne bu toogoon ci réew mi. te doxale noonu ci oto yi dina baax mooy oto bi ñuy bëgg a def oto gaz. waaw oto gaz day jël marché bi. gis nga Alassane la dem ca Angleterre mu wax ko. bi ko Sonko di wax di ko bind daf ne damaa seeti. ca ci gaañi. moom moo ma ne nañ ko defee nii. keneen comme dul mooma danaa nopp man xam naa ne j'ai pensé que je crois que je peux waaw. kooku daf maa téléphoné dama Sonko mii dëggu na de. ma ne ko mu ne ma wuy parce que bu ko neexoon du wax ne man. du wax ne dañ ko koo wax mais day wax ne moom moo ko xam. te lii muy wax man maa ko ko wax. ma noté ko muy benn. ma xam koo xam ne rakki Abdoulaye Daouda Diallo la. daf naan ma sax tuddal sama tur sëñ Baara billaay wax na ma ba sonn wax ko mu ne damaa am sama terrain. Dakar fii. jamono yi Ablaye Wade bëgg koo jël def ko ci sama tur 2 ans ñi may wër-wërloo Amérique lay dem ak ñëw saa bu ñëwee ci lay nekk ba dem nee na benn xaritam ne ko da ngay dem boole kook Sonko jox ko ay notam ne ko demal nga seeti Sonko soo ko seeti jee dinaa nga wax ko bi mu demee nee na mu mayee de 40 minutes mu defaral ko signature yi mu soxla woon jox ko nee na ma yëkkati xaalis. ne ko am mu ne ko non li may def su ma liggéey la. ki ma lay wax nii rakki Abdoulaye Daouda Diallo la. mais kala sant. waaw. mi ngi Amérique di ma dégg. am na solo am na solo moom moo ko wax.
ma xam keneen ko nga xam ne man ak doomam ju góor ñoo daan bokk mer gàddu bu ñuy tëdd. milliardaire la bu dëkk Sénégal. ba ñu nekk daara ja. doomam bu góor boobu moo ma ne man APR laa bokk parce que suma business ak suma business papa moo ma mayul may farak urul état. parce que ñun ay marché la ñuy gagné. mais Sonko mii liggéey na ak sama papa xam nga Sonko mi ngi nettali naan ma dem di ndogu ji. ndogu jot ma génn ca bitti. mu ne ma loolu suma kër papa la woon. mu firndeel ko. moo ma ko wax moo ne ma kooku sama kër papa la. yaa ngi dégg. papaam jox na ko lu plus de lu mat 500 millions. ci xaalis mu ne Sonko laalu ci 15. beneen bi ci des njub gi. am na keneen ko nga xam ne moom wax na lu xaw a jege sax. daf ne moom itam position am laay bañ a tudd moo tax. daf ne Sonko de ak lu leen nit mën a wax. julit xaqan la. julit xaqan la. kooka moo ma ne. dafa dégg liggéeyloo Sonko ba liggéey ba mat jaaykatu suuf la bu nekk Dakar. di murit la. dégg nga wax ji ma wax nii bu dee am nañu ko ba sa dégg xam nañ ki ko wax nee na mu yónni nit ne ko demal yëtal ma Sonko jox ko 100 millions kooka dem dégg nga ab jarbaatam la kam yónni man dama koo xam. ba mu yeggee Ousmane Sonko ne ko non man du ma ko jël mu ne intermédiaire bi la. dégg nga. jëlaat xaalis bi bàyyi ba beneen jëmmi jamono mu yóbbul ko boppam mu ne ko non la ma doon def loolu su ma liggéey la lii du ma ko jël dégg nga. kon mën naa koy topp parce que man nit laa ko nga xam ne sama xamee yaatu na dañ may sollicité am ay te lii ma la wax bu ci nekk nit laa xam mu wax ma ko. mooy ci personnalité. léegi nag loolu moom man kon li ma mën a wax mooy nit ki nga xam ne. ak loo ci mën a dégg nag. dëgg. dëggu na jub na. dëggu na jub na yow itam de dëggu nga jub nga vraiment. ndax man partisan laa. waaw ak du ma partisan man sama philosophie moom ma mayul may bokk ci benn parti. man wate ba ma xàmmee koog léegi du ma rëcc damay wate di tànn ki ma neex. yaakaaruma itam ma bokk ci benn parti wala may xëccoo benn ndombal tànk. waaye en tout cas. dëgg moom fu ma fekk fa la may bàyyi. voilà parce que loolu sax moo ma bàyyi ci wax ji nag wax dëgg. waaw voilà moo taxit ñu nit ñëw nañ fii.